Good afternoon guys, bonsoir les gars. Donc voilà gars yi tey ñu ngi dellu si ak yéen ak beneen vidéo bi tax en anglais. Vidéo bii nii li ñu si bëgg a partager tey ak yéen ay mots yu am solo la maanaam nu ñuy waxee dafa saf xorom tubaab danaan c'est salé nu ñu koy waxee en anglais. Dafa saf kaani tubaab naan c'est pimenté nu ñu koy waxee en anglais. Dafa saf suukar tubaab naan c'est sucré nu ñu koy waxee en anglais. Wala nga togg boo xam ne dafa weex tubaab naan c'est amer nu ñu koy waxee en anglais. Wala togg bu neex tubaab naan c'est bon. ñu koy waxee en anglais. Donc yooyu tey lañ bëgg tey partager tey ak yéen si vidéo bii nii mais balaa boobu yow bi nga xam ne yaa ngi seetaan samay vidéo te ma soo abonné sama compte TikTok maa ngi lay yaan nga abonné soo abonné nga commenté partager daal di aimé. Bu njëkk bi mooy olof danaan dafa saf xorom wala dafa bëri xorom togg bu bëri xorom tubaab danaan c'est salé anglais danaan it's salty. It's salty beneen bis topp mooy olof danaan dafa saf kaani wala dafa bëri kaani tubaab danaan c'est pimenté donc anglais danaan it's spicy beneen bi mooy olof danaan dafa saf suukar maanaam suukar si su baree français danaan c'est sucré anglais danaan it's sweet ok it's sweet mooy dafa saf suukar bi si topp mooy dafa weex maanaam nga togg boo xam ni dafa weex xat tubaab danaan c'est amer ok c'est amer anglais danaan it's bitter beneen bi mooy soo toggee togg gu neex olof naan neex na maanaam togg gi neex na tubaab danaan c'est bon anglais danaan it's good ok it's good mooy neex na. Donc voilà gars yi tey lii lañ bëggoon tey partager tey ak yéen si vidéo bii nii ma leen ñaan ngeen gën a abonné gën a commenter da leen commenter s'il vous plaît su ko defee moo mën a xam lan la ñu war a yokkaat ak lu ñu war a wàññiwaat da leen commenter di partager aussi di aimer. Thank you guys. See you next same day same time bye bye à la prochaine même jour même heure au revoir.